asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu seen Furqan info 17h jot na ci ngoon ba tegal fukki simili ak ñaar tey jii di lundi 8 décembre ati 2025 ñu nuyuuti leen rek fas yéene jukkil leen li nga xam ne moom la ñuy tënk ci xibaar yi bitim réew yi. dañ koy door bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera force yu Israël wala bokk autorité force occupation bi daal ñoo mabbal ñaari kër ak benn installation boo xam ne installation de agriculture la fële ci benn dëkk bu ñu naan Budrus ca sowu Ramallah bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera. ba tey rek ci xibaar yi sukkandiku ci Al Jazeera bu Palestine njiitu Israël bi di Ishaq moom kat mooy xam la ne dina attaqué ki nga xam ne nii mooy maire bi New York te mooy rek Zahran Mamdani li waral mu di ko attaqué nag mooy rek critique yi nga xam ne mu ngi critiqué guerre génocide bi nga xam ne Israël mu ngi amal fële ci bande de Gaza. maire du New York bi critiqué gi muy critiqué loolu daal lu ko naqari la ba tax na rek nee na dina ko attaqué bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom. dañuy dem fële ci réewu Ghana ñu ngi amal ay jéego yu am solo ngir créer première station boo xam ne day jëm ci énergie nucléaire loolu nag ñu ngi ko war a amal niki atum 2027 bi ñu dëgmal. ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi dañuy dem fële ci réewum Ordon ñoom nag ñu ngi condamné bu baax rek attaque ak songu wala bokk jékki-jékki daal di songu ay barab bii nag tey di ñëw sengu siège UNRWA fële ca Jérusalem ñi ko def nag mooy force yu Israël yi mooy police yu Israël yi ñoo jékki-jékki rek daal di songu siège bi nga xam ne mooy siège UNRWA fële ca Jérusalem. ba tey rek ci xibaar yi bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera du Ifriqiya dañuy dem fële ci réewum Côte d'Ivoire kii di Alassane Ouattara ni ki tey jii la doon waat ginnaaw bi nga xam ne élection présidentielle yi weesu na ci fan yi ñu weesu ni ki weeru octobre bi rek di xam li ci ay kàddu rek moom mi nga xam ne mooy Alassane Ouattara doon na amal prêter serment ci kanamu mbooloo ma ci ginnaaw bi nga xam ne yàlla dogal na mu gagné ci élection yi nga xam ne weesoo na ci 7 octobre dernier. ba tey ci xibaaru bitim réew yi bu ñu sukkandikoo ci waa Croix-Rouge di xam na rek ne ñaari waxambaane ci ay doomi Palestine dañoo am ay blessure nag ginnaaw bi nga xam ne jëlee nañ ko ci ay sox yoo xam ne force yu Israël amal nañ ko fu soriwul barab bii di Jidaarul Fasl fële ci dëkk bu ñu naan Arama ca càmmoñu Jérusalem. ba tey rek ci xibaar yi sukkandiku ci correspondant bu Al Jazeera ba bii nag as gone la gu jigéen boo xam ne dañ ko faat mu am ci ay at lu toll ci ñetti at tudd Ahadu Tariq moom nag mujj naa wàccu liggéey daal ci ginnaaw ay sox yoo xam ne arme bu Israël doon ak amal fële ca secteur bu ville bu Rafah ca sud bu bande de Gaza ba waral moom gone gi daal di ñàkk bakkanam di gone gu jigéen toll ci ñetti at. ba tey rek du ñu génnagum Al Jazeera yi mooy juróomi yoon boo xam ne nii ñu ngi amal opération bi tudd recherche maanaam daal opération boo xam ne dañuy recherche di xool koor yi nga xam ne moo réer ci biir appartement yi wala boog ci biir bâtiment yi nga xam ne ñoo daanu waa xarakatu Hamas nag di amal lu nu mel tey jii ñu ànd ceeg munazamatu salibil ahmar ad-duwali maanaam daal ñi nga xam ne nii ñooy rek Croix mbootaay gi di Croix-Rouge bu international bi tey ñoo ànd ak waa xarakatu Hamas war a amal li ñuy wooye amaliyatul bahs te mooy opération de recherche di xool jenn jëmm ju tudd Raqib ak jeneen jëmmu Raqib moom nag wax nañ ne ab soldat la ak keneen ku ñuy wax Raan al Juwayli ñoom ñëpp ñu ngi leen di recherche fële ci benn quartier bu ñuy wax ay Zaytoun fële ca sud bu bande de Gaza. ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñii di waa FIFA ñoom nag dañoo jébbal kii di Donald Trump benn cadeau mu tudd jaayisatu FIFA cadeau boo xam ne nag prix Nobel la daanaka du soreek léegi Donald Trump doon xëccoo fan yee waaye daal beneen prix Nobel boo xam ne jox nañ ko kii di Donald Trump kon ab coupe la rek daanaka
li war a ñu jox ko rek mooy Donald Trump def na ay acte yu am solo ngir jàmm mën a dellu si ci àdduna bi, maanaam mu ngi cay wax mu ngi cay jëf rawat na ci àdduna bi fépp daal. loolu lañ xam ne ay kàddu ñoom waa FIFA ba tax na ñu jébbal ko ab raaye buñ sukkandikoo ci Al Jazeera. ba tey rek ci xibaar yi, direction bi nga xam ne nii sukkandikoo na ñu ngi sukkandikoo ci TRT arab yi, direction bi yor lu jëm ci wàllu d'urgence yi ak catastrophe yi fële ci Turquie bu tudd AFAD mu ñi xamal ne tremblement de terre boo xam ne bu doy waar la. doole ji fokk natt weesu na ko, toll ci 4,9 amee fee ca Antalya ca sud bu dëkk ba. ba tey rek bu ñu demee fële ca bande de Gaza sukkandikoo ci Al Jazeera, lu toll ci weere ngi nii nee na benn weer ngi nii boo xam ne juróomi rëbbkat yoo xam ne ay nappkatu jën lañ génnoon nag di fàggu seen wërsëg ci tefesu Gaza gi, waaye ba fii ñuy waxe ak yéen mujj ñoo dellu si nag seen njaboot di am tiitaange. xamuñ ba xam dañ leen a jàpp wala bokk ndax dañ leen a faat bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera. ba tey rek ci xibaar yi dañuy dem fële ci Amérique, ab sondage bu ñu nemmeeku lu toll ci 62% ci waa Amérique ñoom nag liñ bëgg rek mooy ñii di waa Ukraine am ndam lu yaatu ci Russia, waaye tamit lu toll ci 64% ñoom liñ bëgg rek mooy Amérique na fournir ay ngàndaay jox ko ñii di waa Ukraine bu ñu sukkandikoo ci sondage yi. ba tey rek ci xibaar yi bu ñu sukkandikoo ci Arabiyun 21 bi, répondre bi nga xam ne ni waa Venezuela ñu ngi koy répondre ay menaces yoo xam ne mu ngi bàyyeekoon ci waa Amérique. te nag armée bu Venezuela recruté na lu toll ci 5,600 ci ay soldats yu yees rek di bëgg a répondre ñi nga xam ne ñooy waa Amérique ci ginnaaw bi nga xam ne doon nañ leen menacé ni ki fan yi ñu génn. ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera lu toll ci juróom-ñetti état yoo xam ne ci état arab yi lañ bokk, arab islamiya bi, ñoom daal ñu ngi feddali ne mënul ñàkk rek état bi nga xam ne Trump tegal na ko ngir jàmm mën am fële ci bande Gaza ñu jéem ko wëyal te benn gàllankoor bum ca am. mbokk yi lii mooy liñ doon tënk ci xibaaru bitim réew yi. leen jox dig daje ay waxtu ci kanam incha allah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.